wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ndokkeel bu baax si weeru koor gi di ñaan borom bi mu defal ñu barke te defal ñu sutura te nangul ñu suñuy weeru koor, nangul ñu suñuy naafila, nangul ñu suñuy saraxe, waaye nangul ñu suñuy jàng alquran ak lépp loo xam ne ñoo ngi koy def si weeru koor gi te jàpp ne lu baax la. yàlla nu ko yàlla nangul te dencal ñu ko fa nga xam ne yàq du fa àgg. danañ laaj ab laaj, lan moo tax jàkka yi weeru koor ñuy faral a firi alquranul karim? loolu kenn ku nekk war na koo laaj boppam, ndax daanaka dañ ko miin si àdduna bi yëpp. weeru koor jàkka yi day fees dell ki nit ñuy firi kàddu gi yàlla gi subhanahu wa taala. lan moo tax? li ko waral ñetti mbir la. mbir bu njëkk bi, xam ngeen ne alquranul karim mi ngi wàcc si weeru koor. alquran ji yàlla mi ngi ko wàccee si weeru koor, teg ko si lawhul mahfuz. baqara ba naas yàlla da koo jël exposé ko si barab buñ naan lawhul mahfuz si weeru koor. di fa tibb nag di ko wàccee si yonent bi ñaar fukki at ak ñett muy 23 ans. kooku mooy bu njëkk bi. ñaareel bi, ñëpp xam nañu ne jibril alayhi salaatu wassalaam, malaaka moomu doon jëlee alquran di ko jëlee si yàlla di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si weeru koor la daan ëpp lim daan ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàngal alquran ak di ko firil. di ko jàngal alquran ak di ko firil ba si at mi nga xamee ne yonent bi si la faatu, jibril ñëw na si moom ñaari yoon si weeru koor ngir mujj a woor moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, firil ko téere yàlla bi ñaari yoon si weeru koor. kooku mooy ñaari. ñetteel bi, li tax ñuy firi kàddu yàlla gi si weeru koor bokk na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn barab bu ñuy toog si néegu yàlla yi di fa weccante kàddu yàlla, di ko firilante, di ko joxalante, lu dul yàlla wàccee na si barab boobee ay malaaka yu leen di yiir seeni laaf di leen ñaanal yàlla jàmm ak yërmande. bu doon bii képp jar na bu nekk jàkka ju nekk ñu fay firi téere yàlla bi subhanahu wa taala muy alquranul karim. kon lu ama am solo la si weeru koor nit ki di concentré wu di jël benn waxtu rek jox ko téere yàlla bi, jox ko noppam, jox ko ay bëtam, jox ko xelam, jox ko tànkam, jox koy loxoom, ngir taataan barke boobu nga xam ne moo nekk ci téere bi muy alquranul karim. lu am solo buñ si yokk beneen tomb mooy téere bii di alquran lettre la bu jóge si yàlla. lettre bu jóge si yàlla ñëw si man, ñëw si yow, ñëw si kële, ñëw si kële, ñëw si kële. lettre nag bu la ko waa poste indilee sa kër mu am sa adresse, bala nga am jàmm da ngay teppi lettre bi xam lan moo si nekk, xam kan moo ko bind, xam lan moo tax mu bind ko, xam yow sa wàll si lettre bi lan la. kon lettre bi dafa jóge si yàlla cëppeelu si jullit ñépp bu nag ñu war koo ubbi, war koo firi, war a xam ni yàlla li mu bëgg si ñun jaarale ko si lettre bii. moo xam lu muy digle ñu def ko, moo xam lu muy tere ñu war koo bàyyi, moo xam nettali gu muy nettali goo xam ne dana ma amal njariñ man, dana la amal njariñ, dana amal njariñ kenn ku nekk. moo xam tamit jëflante bi ñu war a jëflante suñu diggante ñun société bi, diggante dëkkandoo bi ak dëkkandoo, diggante waajur ak doom ja, diggante ki yilif ak kamu yilif, diggante sàmmkat bi ak la muy sàmm, diggante àll bi ak tool ba, diggante bàyyima bi ak yow,
diggante bàyyi ma bi ak ki nga xam ne nii moom moo ko jëli sa daral ga yeew ko këram moo xam ganaar la moo xam picc la moo xam xar la moo xam nag la diggante boobu yëpp suñu borom da koo dëxëñ si téere bii muy alquranu karim jox ñu kon boo ko jàngul yaa ngi si danger boo ko déggul yaa ngi tëñëx tëñëxi boo ko xamul yaa ngi làmbat kon téere alquran bii yàlla subhanahu wa taala wàcceewu ko rek sànni ko noonu déedéet daf ko wàccee jox ko ngën ji mbindeef malaaka bi gën muy jibril mu jox ko si weer bi gën muy weeru koor mu wàccee ko si ki gën si àdduna bi muy yorante mu jox ko sallallahu alayhi wa sallam si guddi gi nga xam ne mooy laylatul qadri moo gën si guddi yëpp mu wàccee ko moo tax alquran képp ku si taq wala alquran taq sa kaw yaa gën ñëpp bàyyi leen xel wax jooju alquran képp ku taq si alquran rip wala alquran taq sa kaw rip xamal ne yaa gën ñëpp moo tax ki koy jàng di ko jàngale bu melee ni mu war a mel moo gën ñëpp xayrukum man taallama alqurana wa allama mooy téere bi nga xam ne moom képp moo mel noonu si àdduna bi ku taq si moom gën ku mu taq si yow nga gën alquran képp la amul benn téere si àdduna bi beneen bi alquran képp ngay fekk fépp si àdduna bi te kenn mënu koo falsifié alquran képp la alquran képp même bible bi boo jógee Sénégal bible yi nekk Sénégal boo demee beneen réew boo xam ne am na bible nga ubbi bible ba nekk Sénégal ak ba nekk feneen day wuute waaye alquran di nekk fii si Kër Massar gii si cité Saint-Louis gii fa àdduna bi yem boo fa demoon fekk fa alquranu karim teg lay doon loolu téere bii dong la ko yàlla may inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun kon alquran jullit bi ko moom dafa mel ne xamul sax li ko yàlla jox moo tax su fekkoon ne ñun xam nañu gëdd alquran bi nga xam ne ni moom la ñu borom bi subhanahu wa taala yoor suñu lépp day daal di jag parce que si la ñuy tibb rek di attewoo si la ñuy tibb di doxalante suñu diggante si la ñuy tibb kër gi nga xam ne ni moom ngay yewoo tëdd ba keroog ngay yew jëflante ba lekk ba naan ba demalante ba lépp dañ koy tibbee fii si alquran kon kër gu mel noonu day am jàmm fii waaye day am jàmm ëllëg yawmal qiyaamati kon lii mooy alquranul karim moo tax ñu koy firi si weeru koor di ko jàngalante lu mu ndaw bul xeeb moo tax incha allah programme weeru koor gi si jàkka ji danañ ko def samedi bu nekk buñ julee takkusaan ba 18h ñu waaj taxaw dimanche buñ julee takkusaan ba pare ñu firiwaat alquran ba 18h ñu taxaw ba beneen samedi ak beneen dimanche ba keroog koor gi di jeex incha allahu taala dañuy jël nag saar woo xam ne ni saar bu yéeme la saar bu rëy la saar woo xam ne ñu bari dañ koy jullee safa ak witr saar woo xam ne dañ koy jullee safa muy suratul aala sabbih isma rabbika al aala mu nekk saar wu rëy saar wu mag waaye saar wu yéeme saar woo xam ne ni yàlla da siy wax melokaan benn si melokaanu yàlla yi moom la tuddee saar yi mooy al aala mooy ki nga xam ne dafa kawe kenn dong la keneen ku kawe yàlla dafa dagg si kaweem gi jox la as lëf nañ bàyyi xel bu baax saar bi wala boog saar bu ñuy firi saar wi tur wi mooy lan ak naka la ko nit ki di déggee bu ñu waxee suratul aala mooy saar bi nga xamee ne day joxe lenn si melokaanu yàlla di turam melokaan la al aala mooy ki kawe mooy lan mooy koo xam ne kaweem gi amul benn kawe bu tolloog moom kaweem gi amul fu mu tàmbalee amul fu muy yem keneen ku kawe da nga dégg ñu naan la son excellence yaakaar naa président lañ koy wax kon moo gën a kawe si réew mi waaye kaweem gi daa am fu mu tàmbalee
kaweem gi tamit dafa am fu mu yem kon kawe gi yàlla amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem te képp ku kawe ku dul yàlla moom dafa dagg si kaweem gi moom yàlla jox ko moo xam président nga moo xam ab imam nga moo xam ab ministre nga moo xam ab directeur nga moo xam waajur nga moo xam koo mën a doon loo kawe si bëtu nit ñi yàlla dafa dagg si kaweem gi jox la as lëf waaye sa kawe nag am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem président buñ ko follee kaweetul day yem ak ñëpp bu faatoo jeex na PM bi muy premier ministre bi dafa kawe moo tiim ministre yëpp waaye bu xasee folleeku jeex na bu xasee faatu jeex na bu xasee tële jeex na kon ñoom seen kawe dafa am benn temps bu muy tàmbali ak benn temps bu muy yem moo tax yàlla tuddee ko al a'la ki nga xam ne moo kawe si lépp moo féete lépp kaw moo féete lépp kaw kattan moo ko féete ne ñëpp kaw man moo ko féete ne ñëpp kaw xam-xam moo ko féete ne ñëpp xam alal wala boog am yi nga xam ne ni moom am na fu mu amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem kooku kenn la mooy rabbu samawati wal ard kon saar wi noonu la tudd mooy sabbih isma rabbika al a'la alladi xalaqa fa sawwa saar bu yéeme saar wu doy waar la te bëgg naa ñu ñëpp ñu xerawlu ñu bàyyi ko xel ba buñ koy jàng ñu xam li ñuy jàng mooy lan ñoo ngi wax benn si melokaanu yàlla yi te mu nekk melokaan bu rëy rëy kon fii la ñuy tàmbalee incha allahu taala du ñàkk xëy na balaa 18 heures ñu jeexal ko incha allah bu subaa ñu dugg si beneen saar ba keroog weeru koor gi di jeex li ñu yàlla may cëral ñu ko si alquranu karim ñu barkeeloo ko si weer wi nga xam ne moom mooy shahru ramadan suñu borom nee na sabbih isma rabbika al a'la sell ñeel na sa borom mi nga xamee ne moom képp a kawe ku dul yàlla selloo ku dul yàlla selloo lu dul ku yàlla sellal ki yàlla sellalam dafa am tàmbaliwaay am jeexalukaay ku yàlla sellal sab sellal daa am fu mu tàmbalee am fu mu yem yàlla nag sell gi mu sell amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem day continuer di sell day continuer di nekk ku kawe waaye day continuer di nekk moomeel si lépp kon kooku turam bi sell sabbih isma rabbikal a'la nga ne ko kan mooy kooku mu ne la alladi mooy ki nga xam ne xalaqa moo bind lépp fa sawwaa moo yemale bépp mbindaafonam na mu bëgg mu mel noonu la mbindaafon bi mel fa sawwa asamaan gis ngeen ni mu ko bindee ni mu bëgg mu mel noonu la asamaan mel asamaan ni mu war a mel noonu la mel suuf ni mu war a mel noonu la mel mbindaafon yi nit mbindaafon yi xoola xar ni mu war a mel noonu la ko yàlla bindee bukki ni mu war a mel noonu la war a mel moo tax nga dégg ñu naan la wolof naan la bukki ñaawul ay mbokkam la nuru bukki ñaawul ay mbokkam la nuru nga xool sànqaleñ bi gën a ndaw ni mu war a mel noonu la ko yàlla bindee nga xool yoo ni mu war a mel noonu la ko yàlla bindee nga xool xar mi ngay takk sa kër fas mi ngay liggéeyloo mbaam mi ngay liggéeyloo ni ñu war a mel noonu la yàlla bindee bindaafon yi gis ngeen jaan ni muy doxee noonu dong la war a mën a doxee pison bi ni muy naawee noonu dong la war a mel moo tax mu ne alladi xalaqa mooy ki bind lépp fa sawwa mu yemale li mu bind lenn lu nekk na nga war a mel noonu la la bindee allahu akbar boo jëlee doomi aadama mooy ñun ñii doomi aadama mooy ñun gis nga boo taxawee sa ñaari loxo yi fi mu war a nekk foofu dong la war a nekk moo tax bu ñu amee beneen bindaafoon boo xam ne nit la yàlla bindee ko beneen forme bu wuuteeg nam daan bindee nit ñëpp koy seetaan
parce que day raar day kéemaane sa njoolaay sax am na nooy toll nit ñi di la seetaan sa gàttaay am na nu muy toll nit ñi di la seetaan ñu naan diw moo gën a njool si àdduna bi diw moo gën a gàtt si àdduna bi foo jaar nit ñi di la xool parce que lën miinoon si nit ni mu war a toll yow da nga koo dépassé loolu lépp kàttanu borom bi la subhanahu wa taala ak bindam ak melokaan walladi mooy ki nga xam ne ba tey moom yàlla qaddara moo dogal lépp fa hada mu jël ndogalam si lu mën a doon mu teg ko fa mu war a teg dogal yàlla moo binde liñ tuddee dogal qaddara moo jël lu mën a doon mu dogal sa la ko soob moom yàlla subhanahu wa taala loolee di am si dogalam ak si nim ko attee moom yàlla li wolof jaay naan yàlla moo daggal ñëpp mbubb mi la yàlla daggal boo ko solee mu jot la sëkk loolu mooy qaddara fa hadi yàlla moo dogal ñëpp mbubb mi nga war a sol boo koy sol mu yem si yow képp kooku yàlla dong ku man ku dul yàlla munoo dogal si nit ki na ko yàlla dogale mënta nekk nit ki na mu toll noonee la ko yàlla tollal keneen munu koo tollal neneen gis nga baay si biir kër ak yaay si biir kër yàlla da leen di boole doom di juddu nekk lu ndaw nekk lu xonq cur munul dara amul benn kattan yàlla si biir kër gi doom jeeg baay beeg ndey ji doom buy mag buy jël poids buy jël njoolaay buy jël xeesaay wala ñuulaay papa ak yaay du ko yëg dañuy jékki-jékki rek xëy ñu ne léegi daa commencé ñuul wala léegi ñuy commencé njool wala moom daa gàtt ba léegi wala léegi moom nangam ki nag papa du si yëg dara yaay du si yëg dara ki ko def nag mooy suñu borom subhanahu wa taala mooy walladi qaddara fa hada walladi moom yàlla ba tey axraja al mar'a moom moo génnee àll bi la fa nekk si ay gàncax ba bàyyi may mën see xéewlu yàllaa ko amal jamono ji ko def si àll bi daa dee ñax mi daa woo koŋ si kanam tuuti mu wàccee taw boo fa rombaatee ñax mi daal di dundaat mel beneen forme ki ko def mooy borom asamaan borom ndox borom suuf ak borom bindaaf keneen mënu ko dul yàlla walladi moom yàlla axraja moo génnee al mar'a mooy àll bi nga xamee ne fala sàmmkat yi di sàmme seeni jur moo xam nag nga yore moo xam bëy nga yore moo xam giléem nga yore moo xam lu mu mën a doon àll bi suñu borom subhanahu wa taala moo ko def noonu moo koy ñuulal su ko neexee vertal ko su ko neexee naatal ko su ko neexee bekkooral ko kenn ko man muy rabbul izzati wal jabr fa ja'alahu mu def àll ba ghusaan ahwa ñax ma vertoon yaakaar naa ñeenti weer si ginnaaw ku demoon si àll bi da nga fay fekk ñax mi verte lool gerte gi di sax dugub ji di sax ñebbe ji di sax xaal bi di sax macha allah waaye jamono ji ku fa dem da ngaa fekk lépp ñuul kukk la vertoon jékki-jékki commencé ñuul kukk ñu tuddee ko mboob fa ja'alahu ghusaan ahwa mu def ko ñax mu wow koŋ ñax mu ñuul kukk waaye ñax moo xam ne daanaka bët bu ko xoolee daanaka du ko bëgg ndeysaan waaye boo demee si période bi nga xam ne ni période taw la période nawet la yàlla ni muy def àll bi ni muy vertelee ñax mi bët daf koy bëgg a gis bët daf koy bëgg lool waaye bàyyi may dañuy sawar lool si dem jàkkaarloog la nga xam ne moom mooy ñax ma kon yàlla moo def lii
ana ko yëkkati loxoom ne lii mën na ko def benn si mën na ko def kenn du yëkkati loxoom mukk lii kenn dong moo ko mën kenn dong moo ko mën mooy yàlla subhanahu wa taala kon nag yàlla moomee mu tourné nag di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa nuqri'uka fala tansa yow yonent bi jarul ngay yàkkamti pour xam téere bi man maa la koy jàngal te dootoo ko fàtte ci mukk jibril bu daan ñëw si yonent bi di ko wàcceel ab aaya wala aw saar yonent bi daraan yàkkamti pour mémoriser li jibril di jàngale yàlla ne ko da ngay teey man mi ko wàccee si yow man maa la koy jàngal te su ma la ko jàngalee dootoo ko fàtte ci mukk sa nuqri'uka fala tansa dinaa la ko jàngal te dootoo ko fàtte ci mukk moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alquran di nga xam ne mooy baqara ba naas muy téere bi dafa nekkoon lépp si dënnam te mënta bind benn xaraf sallallahu alayhi wa sallam mu ko daan jàngal saxaaba yi te moom mënta bind benn xaraf mu ko daan saxaaba yi te moom mënta bind benn xaraf ku daan taxaw si wetam di jàng boo xam ne ni normal mu corrigé la te moom mënta bind benn xaraf ndax yàlla moo ko jàngal yàlla moo ko jël def ko benn bobine kaste ko si biir xol bi mu mokkal ko xam ko comme ni ko yàlla wàccee subhanahu wa taala kon loolu moom mooy sa nuqri'uka fala tansa illa ma sha allah naa la ko jàngal te doo ko fàtte ba keroog muy soob yàlla subhanahu wa taala muy soob yàlla mooy lan mooy yonent bi jóge fi yonent bi bu ko xasee jóge nag moom jàng alquran moom da koy daal di wàcc jàng alquran moom dootu ko mënati parce que faatu na innaka mayitun wa innahu mayitun ndax yonent bi ni ñi di faatoo moom noonu la faatoo sallallahu alayhi wa sallam ñi dem Médine gis nañ fañ ko denc ñu ne la fii mooy qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy wane ne yonent bi nit la woon comme nit ñi li tax mu wuuteeg nit ñi yàlla day wax ak moom te du wax ak nit ñi yàlla wàccee si dënnam bi alquran te wàccee woo ko si nit ñi mu nekk ab yonant te ku dul moom ginnaawam nekkoob yonant jeex na daa am baay am ndey ñu xam baayam muy abdallah ñu xam ndeyam muy amina ñu xam période bi mu juddoo ak fi mu juddoo Màkka la juddoo fi mu faatoo ñu ne Médine kon nag kan moo féete yonant bi kaw si doomi aadama kenn kon loolu encore li ñu siy jàng rek mooy dañoo war a jël nit ñi teg leen palaasu nit bañ leen a teg palaasu yàlla mais malheureusement bari na nit ku ñu yëkkati teg ko palaasu yàlla di ko jox sax pouvoir yi nga xam ne nii suñu borom dong moo ko moom te fekk moom jaam rek la ma nga sa biir suuf tëdd ma nga sa biir suuf tëdd di xaar yawmal qiyaamati kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañu ne ñi yàlla bind ñëpp moo leen féete kaw si lépp ñi yàlla bind ñëpp moom la yàlla gën a bëgg moom la yàlla tànn def ko mu nekk prophète bi mujj amul beneen yonent buy ñëw ginnaawam sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi loolu di wax leneen innahu moom yàlla yaalamu aljahra wa ma yaxfa xam na innahu yaalamu aljahra wa ma yaxfa suñu borom nee na xam na li ngeen di yëkkati si kaw xam na li ngeen di nëbb si suuf xam na li nëbb xam na li feeñ moom yàlla xam na li nëbb loolu nag mi ngi lay bàyyi loo xel xam na li ngeen di xuumtoo xam na li ngeen di yëkkati moo xam si ay wax moo xam si ay jëf jëf yi nag yaatu na lool sa portable bi sax sa borom xam na li nga si nekkee xam na ko message boo envoyé xam na ko message boo recevoir xam na ko liñ siy wax te bëggoon nit ñi dégg ko xam na ko liñ la siy jokk te bëggoon nit ñi dégg ko moom xam na ko moom subhanahu wa taala lim la bëgg a jàngal mooy defal attention si sa communication defal attention si sa doxalin si sa dugg si sa génn si sa jëflante si lépp lu mën a doon même say jaamu yàlla yi nga taxaw di jaamu yàlla ak nit ñi bu sellee yàlla xam na bu sellut yàlla xam na innahu yaalamu aljahra wa ma yaxfa ñun ñii la mbiri di nëbb
nekk nii li nekk si ginnaaw tabax bii man xaw ma ko li nekk si ginnaaw tabax bii yéen xamu leen ko yéen seen poos li si nekk lépp man xaw ma si dara man sama poos bii man naa am li si nekk lépp yéen xamu leen ko waaye dara umpul yàlla si lool kon jaam bi li ko war mooy di def lu normal di wax lu normal di dem fu normal di jokkoo ñu normal di xalaat lu normal di nas lu normal ndax boo ëllëgee kat yooyu yëpp dañ la koy gaaral tegal la ko sa kanam mu mel ne benn genre clé boo xam dañ la koy jox ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba sa clé baa ngi nii dugal ko si fi nga ko war a dugal écran bi tàkk ngay seetaan sa bopp allahu akbar ba nga mesuré ba keroog ngay faatu lépp loo def yaa ngi seetaan sa bopp moo tax nit ki mooy xisaab boppam nit ki mooy xisaab boppam parce que yàlla dafa maandu yàlla ko maandu la yàlla ko maandu la waaw da lay boole kiraman katibin yaalamuuna ma tafaaluun malaaka yoo xam ne nii foo dugg ñi nga ànd ak yow loo wax ñi ngi koy enregistré loo jëf ñi ngi koy enregistré koo jëflanteel ñi ngi koy enregistré xel mi bët yi tànk yi biir bi bépp cër loo si def te waroo koo def ña ngi koy enregistré di la ko dencal si sa clé bi boo léegi ñu jox la ko ne la aja tegalal sa film nga toog di seetaan moo tax ki nga xam ni dafa nekkoon si ay caaxaan nekkoon si loo xam ne neexul woon yàlla bu seetaanee ba yaramam tàng day yuuxu maa li hada alkitaabi laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa axsaaha wa wajadu maa amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahada sama kele bi lan moo ko dal sama secret yëpp ndekete enregistré na ko sama secret yëpp ndekete wuññi na ko amul secret bu ndaw amul secret bu mag lu dul moom bindoon na ko di xaar bis bu mel nii wa wajadu maa amilu xaadiran mu teg si wala yazlimu rabbuka ahada yàlla du tooñ kenn ëllëg loo fa fekk xamal ne yaa ko fi indi woon kon innahu moom yàlla yaalamul jahra xam na li feeñ wa ma yaxfa xam na li nëbbatu mi ngoog muy waxaat ak yonente ba tey ak képp koo xam yaa ngi topp yoonam wanu yassiruka lil yusra man yàlla yow yonent bi man maa lay yombalal yoon wi nga xamee ne mooy jëm yoonu aljanna al yusra bokk na si tur yi nga xam ne turu aljanna la danañ ko firee lu yomb waaye fii mi ngi firi yoon wi nga xamee ne moo jëm directement aljanna ndax waa aljanna ñoom ñooy ashaabul yamin côté droite wa ashaabul yamini ma ashaabul yamin fi sidrin maxduud wa talxin mamduud wa zillin mamduud wa maa'in maskuub balaa di jeex moom mooy waa droite yàlla nee na yonent bi man maa la yombalal yoon wi nga xamee ne dafa jëm coow yoon wu jub xoj yomb lool jëm si man jëm directement aljana yi gën a kawe ak képp koo xam ne nii topp na la te jaar fi nga jaar te bëgg li nga nekkee woon sallallahu alayhi wa sallam fa dhakkir yow yonent bi kaay ma wax la sa rôle kaay ma wax la sa rôle ci kaw suuf sa rôle mooy waareel fa dhakkir del tibb si alquran ji di ko fàttali nit ñi fa dhakkir ya rasulallah fa dhakkir na nga fàttali nit ñi in nafaati dhikra su fàttali jëriñee sa yadakkaru man yaxsha lii rôle yonent bi la woon si kaw suuf ak mbooleem yonent bu yàlla ma sa yónni tàmbalee ko si yonent yàlla nuux moom mi nga xam ne moom la yàlla njëkk a yónni ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen rôle moo nekkoon di fàttali nit ñi di jàngal nit ñi sharia di leen waar di leen delloo si yàlla
ak képp koo xam ne ni bëgg ngaa jël mission bi encore sa rôle ci kaw suuf mooy ngay fàttali nit ñi boo amee occasion rek fàttali in nafaati zikra mooy boo amee occasion rek bu la wóoree ne fii boo fi fàttalee rek fàttali dina jëriñ jógal nga fàttali donte benn laaya donte benn xadiis waaye bu la wóoree ne barab boobee boo fàttalee fàttali du fa jëriñ noppil waaw lii nag boo demee si fa ñuy jàngalee fa ñuy formé waaraatekat yi fa ñuy formé ñi nga xam ne tuddee ak duaat formation bu doy waar formation bu yéeme boo ko doon nattale jamono ji si école yu bees yi mooy lu tuddee ENAM fa la ñuy formé magistrat yi fa la ñuy formé procureur yeeg juge yeeg gouverneur yeeg ñi nga xam ne nii ñoom seen yëngatu yépp mooy si wàllu magistrat niñ leen di formé ak ni ñuy formé nit lambada bi enseignant beeg ak ku mën a doon du bokk parce que ñii wàllu loi lañ leen di jox formé leen si nooy waxeek nit ñi nooy dégloo nit ñi nooy enquêté nit nooy xamee nit loolu rôle la bu mag a mag a mag si l'islam mais malheureusement léeg-léeg nga gis waaraatekat boo xam ne nii amul benn formation mu yàq rek di dem benn waaye des yi joxe benn misaal mu ne boo woowoon benn nit ba mu ñëw nga ne ko sa jëkkëru yaay romb na fii sa jëkkëru yaay romb na fii da lay duma boo ko wax mu lay duma sa jëkkëru yaay magum jëmm nga ne ko sa jëkkëru yaay romb na fii waaye boo ko woowee bu ñëw nga ne ko sa waajur wu góor de gis naa ko sànq muy jaar nii pourtant waajur wu góor mooy jëkkëru yaay waaye ni nga ko waxee ak ni nga ko joxee ñaari bokkul moo tax waaraatekat wala jàngalekat si lislaam moo xam ab imaam nga moo xam ab conférencier nga moo xam kuñ la mën a tuddee dañ laa war a tàggat bala ñu laa jox micro ngay wax ndax buñ la tàggatul rek mën ngaa wax tooxidu na mën ngaa yàq lu bari société bi jàpp ne yaa ngi defar te fekk defaru kon fa zakkir na nga waare na nga fàttali nit ñi in nafaati dhikra su fekkee ne période boobu fàttali am na fa njëriñ du moment bu nekk la ñuy fàttali nit léeg-léeg yonent bi daraan fàttali léeg-léeg mu mel na ku bàyyi fàttali gi boo amee occasion day fàttali bu amul occasion mu noppi bu jaww ji laajee fàttali rek mu jóg fàttali bu jaww ji laajut fàttali noppi ndax boo fàttalee rek moo xam waxtu la heure fàttali dafa am bisu fàttali dafa am moment bi ngay fàttali dafa am thème bi ngay fàttali encore dafa am solo si ñi koy dégg du lu jóg rek nga wax si déedéet waaw mais malheureusement léegi waaraatekatu TikTok yi waaraatekatu internet yi lu nekk ngay gis si wax muus ma sax bu jàppee janax ja ñu ne dañ siy waaraate bit ba bu duggee ñu ne dañ siy waaraate te loolu du rôle bi nga xamee ne waaraatekat war na ko bàyyi xel kon su fekkee ne yow période bi ngay waaraate ak jamono ji ngay waaraate ak thème bi ngay waaraate bàyyi nga ko xel lu siy topp mooy sayadakkaru man yaxsha booy waaraate rek nit ñi ngay waar danañu ragal yàlla si waar gi nga leen di waar boo ko deful nag doo am résultat bu baax waaraate kat googu nag waaraate ñaar kenn képp moo si jëriñu kenn képp mooy ku ragal yàlla ku ragal yàlla dong la ñuy waar si téere yàlla bi xol bi di yëg ne war naa waaru waaye ki nga xam ne ragal yàlla nekkul si xolam soo dee waaraate fii ba suba du yëngatu bal waaraate gi sax daf koy métti waaraate gi sax daf koy xatal waaye waaraate gi sax daf koy muslu moom du bëgg mukk ku ko waar moo tax mu ne wa yatajannabuha al ashqa ki torox ki perte ëllëg ki nga xam ne dafa nar a échec ëllëg moom day moytu barab ya ñuy waaraatee la ilaha illa allah ay bi ay bu garaaw la
ki nga xam ne narta am ëllëg si kanamu yàlla lu baax fu ñuy waaraate day jël ay loxoom taf wala mu jël ay tànkam dem yoonam ndax waaraate gi dafa mel daf koy lakk waaraate gi dafa mel ne daf koy gaañ waaye contraire bi nag ki nga xam dafa ragal yàlla fu mu dégg fa ñuy waaraate day ñëw boof di déglu xol bi di naat alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun ñi ragal yàlla boo leen di waar si yàlla seen xol day ragal day tiit boo leen di jàngal ay aaya seen iman seen ngëm yàlla day yokk ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo wéeru seen borom subhanahu wa taala kon mbokki jullit yi foo dégg kàddug yàlla ñu koy wax loo yàkkamti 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 jëlal sa nopp bi nga sànni ko fa mu neex la lool ndax yàlla mooy wax ak yow kiy wax lantinoor rek la kiy wax lantinoor la si biir butéel bi lantinoor nag moom dañ ko yónni rek muy wax waaye ka wax dëgg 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 mooy borom asamaan léegi nag ki nga xam ne nii moom la ñuy waar te bëggul ki koy waar di ko waar wala bëggul kàddug yàlla di jib wala kàddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alladi yasla naar al kubra mooy ki nga xam ne ëllëg yawm al qiyamati safara sa gën a màgg fa la ko yàlla di dugal mooy ñi nga xam ne waaraate daf leen di sonal waaye waaraate dañ koy muslu loolu nag melokaanu naafiq la waaye melokaanu koo xamee ne yàlla narul si yow ëllëg lu baax la moo tax mu fayee ko ëllëg an naar al kubra safara sa gën a màgg mooy fa ñuy dugal naafiqiya inna al munafiqina fi darki al asfali min an naar walan tajida lahum nasira summa la yamuutu fiha wala yaxya te bu duggee sa safara sa du fa dee du fa dund ëllëg yawmal qiyaamati suñu borom nee na ku dugg safara doo dee si biir safara si doo dund si biir safara si lan nga nekk kon ku deewul dundoo si loo nekk loolu mbugal gu métti la deewoo dundoo ndax boo deewoon ñu ne mucc nga yow si diggante dee ak dund nga nekk ndaw lu métti moo tax jaam bi war naa góorgóorlu ba liñ tuddee safara lépp lu fay yóbbu nit si melokaan lépp lu fay yóbbu nit si jëf lépp lu fay yóbbu nit si pas-pas nit ki war na koo xam war na ko sori safara sa àdduna sii rek mënuñu koo muñ safara sa àdduna sii mënuñu koo muñ rawatina safara soo xamee kenn xamut nu mel ko dul yàlla subhanahu wa taala summa la yamuutu fiha wala yaxya suñu borom nee na qad aflaxa texe na man tazakka ku fexe ba setal bakkanam ba fóot bakkanam si ay bakkaar ba dimbali bakkanam ba muy xeeñtu lu baax rek di sori lu bon kooku rek moom moo texe qad aflaxa man tazakka yombul nag yombul de surtout jamono ji ñu nekk yombul de setal sa bakkan ba bakkan bi mooy contrôler lépp si sa yaram bakkan bi mooy contrôler bët yi doo xool lu xaraam mooy contrôler loxo yi doo laal lu xaraam mooy contrôler tànk yi doo dem fu xaraam mooy contrôler biir bi doo ëmb fii lu xaraam mooy contrôler say awra doo ko dugal fu xaraam mooy contrôler sa jëflante ak nit ñi doo def lu xaraam yombul yombul de yombul de waaye ku jéem yàlla may la ku góorgóorlu yàlla dimbali la parce que bakkan comme niñ ko jàngale woon rek ñetti bakkan moo am benn bakkan bi moom baaxul benn bi tane na benn bi rek a baax ñetti bakkan moo am an nafsul ammaara bi suu
an nafsul lawaama an nafsul mutmainna. an nafsul ammaara bi suu bi moom musiba la bii nag moo ëpp actuellement si jamono mooy bakkan bi nga xamee ne da lay xiirtal si def lu bon rek. am na ñoo xam ne mënuñoo def lu baax mënuñu ko ndax seen bakkan gañe na leen. mënuñoo wax lu baax mënuñoo dem fu baax mënuñoo ànd ak ñu baax mënuñoo jullil yàlla ñaari rakka te mën nañoo sport ñeenti waxtu. mën nañoo sport ñeenti waxtu waaye mënuñoo julli ñaari rakka. mën nañoo yéeg ci montagne di wàcc ñeenti waxtu waaye mënuñoo rukkoo benn rakka mënuñu ko. am na ci biir nit ñi wallahi am na de am na ñoo xam ne mën nañoo liggéeyal seen moroomu nit te duñ sonn mukk waaye mënuñoo jullil yàlla ñaari rakka képp mënuñu ko waaye seen moroomu nit mën nañ leen taxawloo fii ñeenti waxtu luñ yëngatu. ñooñu seen bakkan moo leen gañe. bakkan dañ koy fóot dañ koy feral comme ni ngay feralee xale bi nàmp benn bis nga tere ko ween wi mu xar dëkk bi benn fan ñaari fan daal di miin. bakkan noonu lañ koy def. bakkan dañ koy freiné comme dawalkatu saret bi ngalaab boobu muy yore bu saret bi naree màmm mu xëcc fas bi taxaw bakkan noonu lañ koy def. surtout nag al amaara bi suu mooy bakkan bi nga xamee ne lu bon rek la li digal. sàccal fenal njaalool deewagoo yow xale nga doxal sag ndaw. doxal sag ndaw bakkan boobu moo la koy wax yow xale bi doxal sag ndaw. boo solee sa dàllu pap mu jot la léegi-léeg ëppal yi xaw a nekk macha allah ñu jàpp ne xale bu góor nga boo asamaan si doon wadd sax mën nga ko téye. bakkan boobu moo la koy dicté. deewagoo yow jeune nga. jàkka ji sori ko. jàkka ji pour les paa la paa yi la paa yi ñoom ñoo fay dem yow nekk goo paa garaawul dundal sa dund. bakkan boobu mooy ànd yow di la ko wax te malheureusement bakkan bi gagné na jeunes yu bari. demal si làmb ja yow nekk ko mag ba nga nekk fi di jaamu yàlla ndeysaan. ba si ay mag sax dañ koy wax seeni doom. ay mag dañ koy wax seeni doom ci kër gi sa doom ju ndaw di jaamu yàlla nga ne ko yow ni nga nangame ni nga dooje moom da jaamu yàlla rek ko neex moom. yaa ngi koy xiirtal da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay kii moom yàlla rek la bëgg diggante 15 ans jëm 20 ans jëm 25 ans moom jàkka jaak jàng alxuraan rek naa fi la guddi dong waaye keneen ko moom caaxaan rek da ngay gis ñuy gën a favoriser ki nekk ci caaxaan. loolu day dal ay waajur yu góor dal ay waajur yu jigéen. loolu musiba la de te wallahi am na de. surtout nag kii jaamu yàlla su fekkee ne mënut joxe xaalis mënta joxe dépense waaw tem ñu tuumaan ko sax ne est-ce que xel mi neex na est-ce que xel mi mat na est-ce que way na waaw man Sénégal dama fi seetlu ay observation yoo xam ne nii dëgg-dëgg jaaduwul. waaw da ngay gis koo xam ne nii xale bu góor la xamuñu fu ñu jëlee xaalis wala xale bu jigéen kenn xamul fu mu jëlee xaalis ma ngay jox ndeyam di jox baayam ñu koy tifle rek di ko ñaanal mu koy ko baax la te yàlla xam na ko mën naa am bu yàlla leeraloon fu mu jëlee alal ja musiba am. nga gis koo xam ne ni ndeysaan macha allah moom ma ngay jëm a góorgóorlu di yar bakkanam du rate mukk julli jàkka foo ko fekk ma nga yor alquran tey na làmmiñam du dugal jigéen ci kër gi du déglu musique kookee soo amul sens dan nan ko xel mi dafa xaw a manqué matut de xel mi matut de loolu la ñuy wax waaw te fekk yàlla xam na ko kooko dafa xam lan moo nekk si ndaw da nga koy ñàkk léegi suñu paa yi ay xale yu góor la ñu woon rek sëñ Jool mii 30 ans si ginnaaw boo ko gisoon ak léegi day mel ne yàlla ak yàlli
sëñ Caam mii noonu man mii noonu sax man mii 20 ans si ginnaaw rek boo ma gisoon ak léegi dafa naan xanaa kii du imam Lo déedéet du bokk waaw maanaam yàlla dafa lay abal yàlla mayu la de dafa lay abal day jékki-jékki nangu ko maanaam jeunesse bi nga nekk nii waaw am doole am kattan mën a jóge fii daw fii ba station si 5 minutes sëñ Caam yaakaar naa mënu ko ah yàlla da la koy abal rek benn bis day ñëw rek mu rocci ko taar bi nga rafet sa rafetaay ak yàlla la koy abal da ngay jékki-jékki rek xool sa bopp seetu bi nga naan est-ce que man maay est-ce que man la est-ce que man la lex ya nuux na bët ya ndeysaan commencé naa bañ tànk ya commencé naa bañ ndeysaan boo dee dox fii ba taliba 15 minutes 20 minutes doo àgg loolu nag nafsu al ammaara bi suu mooy dox sa digganteeg xalaat loolu moo tax xale bi am sens moom la yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam boole ko si juróom-ñaar ñi nga xamee ne ëllëg duñ fa gis naaj bokk na si xale bu judd rek di jaamu yàlla ba keroog muy dee loolu yombul nag xale bu judd rek jaarul si ak ngone loolu yombul de jamono ji moom yombutul gis léegi jaarul si ak ngone moom daal daa judd rek yàlla baaxal ko rek muy bëgg lu baax rek di fréquenté fu baax rek di wax lu baax di ànd ak ñu baax ba keroog muy faatu kookee ëllëg du gis naaju àllaaxira ndax li mu am dafa rëy kon nañu góorgóorlu si yar suñu bakkan parce que bakkan bi lim lay dicté si lu bon lépp du sa jàmm yow sa musiba la gis nga mooy yàlla bi ngay def gis boo ko defee ba da ngay jëpp sa bopp mooy yàlla si boppam dafa bon baaxul maanaam bés boo ko defee ba waa ji jël na alalam teg ko fii nga ne ko coppet pochette bi nga génne si benn 10 000 francs nga lekk ko si ñaari fan mu jeex bi nga koy lekk dafa neex lool waaye bi nga ko lekkee ba mu jeex sa conscience dootul tranquille mukk ba keroog may sànga suuf loolu rek mbugal loolu rek mbugal 1000 francs jàmbur bi nga sàcc lekk ko jamono ji koy lekk ak a neex parce que jënd nga si loo xam ne ni feesal na sa biir bi waaye bis boo ko lekkee ba mu rees saa boo tourné xalaat 1000 francs ba keroog ngay sàngu suuf loolu dara jaru mooy yàlla bi noonu la mel mooy yàlla bu ma doon tamit noonu la mel bis bu sa xel demee si mooy yàlla ga rek sa àdduna tukki kon mooy yàlla baaxul beneen bi kii mooy yàlla du tranquille foo ko fekk fi duwaa ngay tëf-tëf puisque gisuñu ma parce que nangam waaye ki nekk si yoon xel bi day tranquille day dal xel mi dafay tranquille loolu rek maanaam àjjana si kaw àjjana la si kaw suuf avant ngeen jeex sa borom subhanahu wa taala kon qad aflaha man tazakka kii texe ëllëg mooy kii jéem a setal bakkanam ba bakkan bi du ko dugal si ay tuuxiduna wala ay mooy yàlla wa zakara sma rabbihi fa salla lii moom encore si beneen domaine la si wàllu rey si jamonoy tabaski wala jamonoy jaamu yàlla boo mën a jaamu yàlla la ngay rey nga tudd si turu yàlla doog koo rey moo xam ganaar la moo xam lu mën a doon su ko defee nga daal di jóg jullil sa borom subhanahu wa taala mooy jaamu ko jaamu koo xam ne du am ab rawatina si liñ tuddee jaamu yàlla lu tudd julli suñu borom nag di wax ak ñi nga xam ne dañoo jël àdduna jëndee ko àllaaxira jël àdduna jëndee ko àllaaxira maanaam àdduna bi gënal la àllaaxira am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo jaay seen àllaaxira àdduna bal tu'thiruuna alxayaata dunya bu leen ko def waay bu kenn jël àllaaxiraam jël àdduna bi jëndee ko àllaaxira ndax àdduna day jeex te àllaaxira du jeex àdduna day jeex àdduna jour bi ngay juddu si ngay ñëw si àdduna jour bi nga fiy jógee di faatu sa àdduna jeex na bokkatoo yow ñu bi la beneen fenêtre boo xam ne du jeex mukk boo duggee safara du jeex boo duggee aljana du jeex
kon jël àdduna jëndee ko àllaaxira gële ab dof dong koy def kon fexeel nga jël àllaaxira jëndee ko àdduna neex-neexi àdduna yépp te daganul nga bàyyi ko la dagan nag jëlal nga teg sa bët bii àllaaxira ja nga xam ne yaa ngi dox jëm sa xam ngeen ne 2026 mi ngi doog a dugg ñu ngi si ñaareelu weeru ci 2026 ñun ñi fi nekk ñëpp suñuy at daa yokk ñun ñi fi nekk yëpp suñuy fan mi ngi wàññeeku te yëguñu bi 2025 jeexee rek suñu fan bi ñu yàlla àppal wàññeeku na 12 mois ñaata moo ci des kenn xamu ko ubbi nga beneen fenêtre beneen at kon yow yaa ngi wàññi say at te yëgoo ko say at mi ngi jeex te yëgoo ko yaa ngi dox jëm àllaaxira te yëgoo ko yaa ngi dox jëm si ak faatu te yëgoo ko yaa ngi jóge si ak ndaw te yëgoo ko kon ngal la bu leen jëndee àllaaxira adduna waaye ñu bëree bëri suñu borom nee na bal tu'thiruuna alxayaata addunya da ngeen a jël adduna bi gënale ko si àllaaxira gëla ngeen jëm wala al axiratu xayrun wa abqa wal axiratu xayrun wa abqa suñu borom nee na àllaaxira gëla ngeen jëm moo gën si yéen bu ngeen ko xamoon te moom képpay des adduna day raaf adduna day jeex wallahi ku sa adduna jeex rek mooy ki dee kenn dootu la compter ci dara ñi dee ñëpp amatuñu wàll ci kër yi borom kër yi dee woon ñëpp seen wàll ci kër ga jeex na bu doon maanaam ku jóge ci këram rek boo deewee léegi bokkatoo bu ñuy séddale dara bokkatoo bu ñuy joxe dara bokkatoo lu ñu mën a def ci kër gi kenn séddatu la ci dara parce que yow sa wàll jeex na suñu borom nee na wal axiratu xayrun wa abqa àllaaxira géen jëm nag moo gën ci yow moo gën ci man mii te moom rek moom mooy des moom képp kon nañu góorgóorlu ci àllaaxira te dundal ko te defal ko condamné goo xam ne boo demee ba àllaaxira nga yulli ko mu mën laa jariñ foofu nga fret envoyé ay mbir yu bari ay xabaaya li yonent wax sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk war ngaa indi àllaaxira yoo doon nëbb fii si àdduna sa digganteeg sa borom si ay baax boo demee àllaaxira nga fekk ko loolu nag pour nga am ko da ngay yar bakkan bii kii da nga koy yar kii noonu la de si ñun noonu bu doy waar la noonu bu yéeme la noonu boo xam ne daf ñoo bëggal lu bon bëggaluñu lu baax daf ñoo bëggal toroxtaage waaw inna hada la fi suxufi al ula suxufi ibrahima wa muusa lim la jàngal ci saar bi yépp nag li nga war a bàyyi xel nee na lépp dëxëñ naa ko ci téere bi dëxëñ naa ko ci téere yi ma joxoon Muusa dëxëñ naa ko ci téere yi ma joxoon Ibrahim lépp lu la yàlla jàngal ci alquranul karim jàngaloon na la ko ci téere yi jiitu alquranul karim ci loo war a def ci lu baax ci loo war a moytu ci lu bon ci loo war a waaru sa digganteeg sa boroom waaye ci loo war a waaru sa digganteeg sa àdduna ci loo war a waaru sa digganteeg àllaaxira géey nga jëm loolu la tëjee saar bi inna hada la fi suxufi al ula suxufi ibrahima wa muusa alquran ji yàlla junjoon na ko ci téere yontu yàlla muusa junjoon na ko ci téere yontu yàlla ibrahim lim ci tere junjoon na ko ci téere yooyu lim ci digle junjoon na ko ci téere yooyu waaye lépp lu mu la ci bàyyiloo xel junjoon na ko ci téere yooyu kon nag nañu jël téere bi nafar ko nañu jël téere bi bëgg ko nañu jël téere bi jéem koo xam waaye nañu jël téere bi kenn ku nekk nag nga jéem koo àttewoo sa biir kër xam nga dañ naan la Sénégal réewum layig la réewum layig mooy réew moo xam ne nii àtteewul ak lii kii moom suñu dëkk bi àttewuñ ko waaye kenn ku nekk nag yow war nga ko jël àttewoo ko sa biir kër àttewoo ko sa jëflanteeg nit àttewoo ko sa liggéeyukaay
atte woo ko sa digganteeg sa waajur atte woo ko sa digganteeg say doom atte woo ko sa digganteeg say dëkkandoo bis bu ko penc bépp defoon dañuy am penc moo xam day set wecc waaye penc bu neex lay doon ndax téere bi du dëggale mukk lu dul njariñu nit ki téere bi mooy téere boo xam ne ni lépp lu mu la digal boo ko defee sa njariñ waaye lépp lu mu la tere boo ko defee sa loraange la loolu moom yaakaar naa ku xam alquran tuuti di nga xam ne loolu moom moo am kon ñu góorgóorlu bu baax si weeru koor gi nga xam ne nii mooy weeru alquranul karim ñu yokk naafile yi nañ ko yokk nañu yokk jàng alquran bi boo doon jàng bu su nekk benn xisib yokk ko si weeru koor gi boo ko muñul jàng fexeel balaa weeru koor gee jeex nga mën ko jàng li jafewul de wallaay jafewul ñun mën nañu lu gën a garaaw lii li jafewul de aka yomb jàng ko yomb na mën koo firi yomb na lenn moo si jafe mooy di ko jëfe te boo yaree kii rek mën koo jëfe boo fexee ba kii nga pinir ko rek mën a jëfe li nga xam ne nii moom mooy téere yàlla bi subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla may dégg ak topp te yàlla defal ñu jàmm defal ñu tawfiq nangul ñu suñu weeru koor jéggal ñu suñu bakkaar defaral ñu suñu biir ak suñu biti suñu biir sax yàlla na gën suñu biti suñu biir yàlla na gën fuuf biti bi amul benn njëriñ nañu góorgóorlu ba biir bi gën a baax fuuf biti bi nga xam ne nii moom la nit ñi di xool wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu